أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi topp seen jotaayu xam sa diine ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare waat di dikkaate ak yéen ci tomb bu bees ci waxtaan yi di tomb bu am solo lool nag tomb boo xam ne fekkee ne da nga koo jàpp xamal ne jàpp nga sa mboolem diine fekkee tamit da nga koo bàyyi xamal ne bàyyi nga sa mboolem diine ak leneen loo mën di jàpp tomb boobu mooy julli li nga xam seeti moom la ñuy njëkk xisaab lekk yomal xiyam di ponk bu am solo boo xam seeti jullit bu ne war nga ko xam niñ koy defee ndaxte mooy tax sa diine mën a mat kon tomb boobu lañ nar a waxtaanee incha allah danañ tudd lenn ci ay farataam danañ tudd tamit lenn ci ay sunnaam danañ tudd tamit lenn ci ngëneelam waaye tamit danañ tudd ni ñu koy defee bala ñoo dugg ci kii bi bala ñoo dugg ci tomb bi dëggantaan dañuy wax rek sart yi nga xam seeti mooy tax sa julli mën a wér ay sart yi nga xam seeti mooy tax julli war la dafa am sart yoo xam seeti mooy tax julli war la am sart yoo xam seeti mooy tax doo jullee sa julli wér sart yi nga xam seeti mooy tax julli war la bi ci njëkk mooy nga nekk koo xam ne seeti am nga xel maanaam nekkoo ab dof kooku julli waru ko di jullee tamit daa julli noonu rek waaye julli lislaam teg ko julli ndaxte lii tax ñu teg ko li tax ñu taklif ko kooku loolu nekkatu ci moom mi xel bi ci topp ci xel bi mooy nga dugg ci lislaam maanaam beneen diine joo mën di nekk julli waru la feek duggoo ci lislaam sa julli julli waru la comme faaw nga nekk ab julli doog laa war bi ci topp mooy nga nekk am mukallaf maanaam nga toll ci as boo xam see di majeur nga bi ci njëkk mooy di fekkee ne góor nga gis ma nii wala nga toll am 18 ans fekkee jigéen nga gis mbërëk doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen doom yi nag leen di digal diñ amee fukki at nag leen digal ñu julli diñ weesoo fukki at yi nag ngeen leen di dóor maanaam sopp nañ loolu ndaxte day tax di accès ci as bi nga xam ne ci la ko julli waree te di ko def ay bàkkaar topp ko ci fekk na tàmm na ko bu yàgg waaye nag day fekk nañ ko bàyyi moom mbërgal ko ba mu àgg ci 18 ans bëgg a tàmbali du julli boobaa mën naa metti ci moom waaye fekk na nag avant mi am 18 ans fekk nañu tàmbal ko moom di accès rek daanaka du ko yëg bi ci topp mooy julli gi maanaam fekk waxtu julli wi dugg maanaam fekkoon na ngaa bëgg a julli aw waxtu masalan tisbaar te fekk na julli gi waxtu wi duggoogul xam ne doo jullee sa julli baaxul sa julli wérul kon faaw waxtu wi dugg fekkee ne waxtu wi faaw mu dugg kon yooyu mooy sart yi nga xam ne moo lay war balaa julli gi bala ngaa julli mooy xel ak lislaam ak nekk mu kallaf waaye tamit waxtu wi dugg sart yi nga xam ne mooy tax sa julli wér maanaam sart yi nga xam ne mooy tax sa julli wér boo ci manqué rek xamal ne sa julli wérut julli gi da nga ko war a baamu bis njëkk mooy nga suturaal say awra fekkee góor la dañ naan awra mi ngi tàmbalee ci jumba xam ba ci ay tenqom maanaam ci ay bëti omam fekkee góor la fekkee jigéen la ñu ne la mbooleem yaram wi rek ay awra la ndare ne dañ cee setti loxo yi ak xarkanam gi loolu rek moo dut awra waaye mboolem du loolu rek da ko war a muur di dee julli kon nga suturaal say awra loolu moo si njëkk bi ci topp mooy nga mboolem toj mu ndaw mi li ñu tuddee toj mu ndaw nga mucc si moom masalan di fekkoon da ngaa tuur ndox bu pare nga fexe ba jàpp fekkoon da ngaa dem soxna wa yu demee noonu nga fexe ba mucc ci moom maanaam te jàpp moo koy yëkkati toj mu ndaw bi moom dañ naan la jàpp moo koy dindi kon bis topp mooy toj mu ndaw bi ñetteel bi mooy toj mu mag mi nga mucc ci moom toj mu mag mi nag diñ ko waxee mooy ay nga gis man yi wala nga am mbërëk wala nga am li ñu tuddee nifaas maanaam doo amee doom ba pare dara jooju ngay gis yooyu yëpp nga mucc moom loolu nag toj mu mag mi nag li koy dindi mooy nga sangu maanaam nga sangu farata te sangu farata waxtaanee woon nañ ko ci seen jotaay yi bi ci toppaan mooy nga jublu xibla maanaam fekkoon ne da ngay julli te jubluwoo xibla xamal ne sax julli baaxul kon faw nga jublu xibla doon na loolu am na ñu ngi ci seeti
waaye moom koo xam ne seen yaa ngi ci fi nga nekk kaa xam ne xibla bi wala nga mën koo xam ba doo ko laajtee ñu wax la ko kooku jublu xibla war na ko. fekkoon nag da nga julli ba pare ci julloo xibla xamal ne julli gi da nga ko war a baamu comme yi nga ko waxee yooyu yëpp maanaam doo julli woon te muuroo say awra da ngaa am loo ko muuree doo julli woon te maanaam nga mën a junj tooñ mi nekk ci yow moo xam tooñ mag la wala tooñ ndaw te nga am loo ko dindee xamal ne doo pare da ngaa war a baamuwaat julli gi. kon yooyu mooy sart yi nga xam seeti mënta ñàkk si julli moo xam sart yi nga xam seeti bala ngaa julli lay war wala sart yi nga xam seeti mooy tax sa julli mën a wér. kon ginnaaw loolu dañuy ñëw rek ci li ñu tax a jug mooy yi nga xam seeti moom mooy sart mooy sifatu salaat mooy melokaanu julli nit ki naka lay jullee mën a baax. doon ne ñu baree bari ñi nga gis nit ñi di ñuy julli comme ni ñuy jullee waaye nag julli moom daa am ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee nii képp comme si da ngaa jullee na leen lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jullee xam na sa julli baaxul. lan moo ñu wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la jullee mooy ne dafa am ay ahadis yu bari yu si rot yoo xam ne mutawaatir la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la daan jullee saxaaba yi bari nettali ko bañ ak si ñun. kon lii mooy sifatu salaat maanaam melokaanu julli bi ci njëkk mooy li ñu tuddee kàbbaaru armal li nga xam ne moo lay dugal ci julli gi dañu ne julli lenn kese moo ci mën a dugal ji mooy kàbbaaru armal nag day lënkaloo yéene maanaam doo day yëkkati sa loxo yi di wax allahu akbar day lënkaloo yéene na julli. bu fekkee bis topp mooy nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say conc maanaam say conc li wër say loxo. bi ci topp mooy nga jàng fatiha fekkee da nga nekk ci suba wala nga nekk ci gée wala nga nekk ci timis xamal ne fatiha da nga ko war a jàng ca kaw fekkee ne nag da nga nekk ci tusbaar wala takkusaan boobaa xam ne da nga ko war a jàng ci yaru nga ko war a jàng ak yaru. doo jàngee fatiha ba pare nga jàng aw saar nga teg ci saar moo xam saar woo mokkati wala saar woo xam de nga teg ko ci moom amutub lee doon na ab aaya sax nga mokkal mën nga koo jàng après ginnaaw fatiha. te ginnaaw boo jàngee fatiha ak saar bu pare nga daal di rukkoo maanaam rukkoo nag mooy nga fexe ba sa ginnaaw bi lépp daal di yemoo waaye nga jël say loxo teg ko ci say bëti loolu mooy rukkoo nag dañ naan kenn du fa ñaan maanaam rukkoo kenn du fa ñaan waaye rek da nga naan subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal azim ngay wax ñetti yoon doo rukkoo ba pare nga daal di yëkkatiku ba yamoo maanaam ba sa yaram yëpp ya daal di tolloo maanaam mënoo yëg rek su jugee ci rukkoo bi rek maanaam yemoo goo sax daal di jékki-jékki dem sujjóot déedéet faaw nga yëkkatiku ba sa yaram yëpp daal di yemoo nga daal di doog a sujjóot bi si topp sujjóot mooy nga jël sa xar kanam gi teg ko ci suuf si sa bakkan bi ak sa jëbi njaari yëpp tege suuf waaye tamit nga tàllal sa loxo yi ba mu jublu xibla sa ñaari loxo yi nga daal leen tàllal ba mu jublu xibla. kon sujjóot moo ngi noonu soo paree rek nga rafu sujjóot nag nee mën nga faa ñaan waaye doo ñaanee pare mën ngaa wax subhaana rabbiyal a'la ba muy man ñetti yoon soo paree ngay ñaan sa soxla foofu moom nee nañ jàmm bi amul fu mu gën a jegee yàlla fu dul si sujjóot. bi ci topp mooy nga yëkkati ko ci sujjóot soo paree fekkee ne ci suba nga nekk naa def li ñu tuddee xunut danañ ko def ci description bi ku ko bëgg a lire rek gis ko mais xunut moom ci suba lañ koy jàng day neex nga jàng ko bala ngaa rukkoo day neex nga sigg ci rukkoo ba pare jàng ko. kon loolu mooy julli soo paree nga daal di taaya toog sëlmal toogaayu sëlmal bi attahiyatu lillah dañ ko dugal ci description bi ku ko bëgg a tiir mu téye ko incha allah. kon noonu rek mooy julli su ko defee rakka bi ci topp ko defee ko noonu rakka bi ci toppaat nga defee ko noonu fekkee ne ci timis nga nekk doo jàngee ñaari bu mbéral yeneen benn mujj bi da nga koy jàng yaru te fatiha doo ngay jàng fekkee gee tamit ñaari njëkk yi ngay jàng fatiha aw saar ñaari mujj yi aw fatiha doo ngay jàng te mbéral nga koy jàng kon noonu mooy julli. kon ñëw tudd farata yi nga xam te ne mooy julli farata yi julli yi nag moom mooy fukk ak ñeent moom la borom xam-xam di tudd
bi ci njëkk mooy yéene maanaam nit ki mënta julli te yéenewul takbiratul ihram maanaam li ñuy tuddee kabbaaru armal li lay dugg ci julli gi ay kabbaaru armal googu tamit doo ko dee def nga taxaw maanaam bañ koo def toog loolu farata la maanaam kabbaaru armal doo ko dee def fekk nga taxaw loolu farata la qiraatu fatiha maanaam nga jàng fatiha loolu farata la waaye fatiha tamit doo ko dee jàng nga taxaw loolu farata la boobu mooy juróomeel bi ci topp mooy rukoo tamit waaye taxawaay maanaam raf maanaam yëkkati ko ci rukoo boobu noonu loolu tamit farata la mooy sat bi 8 bi mooy sujjóot 9 bi mooy nga yëkkati ko ci sujjóot googu 10 bi mooy maanaam li ñuy tuddee nga yamoo maanaam bañ julli lu ne nga dugg ci fu ne nga dugg ci bi ci topp mooy maanaam nga dal maanaam say cër dal maanaam doo sujjóot yi sa cër yi dal doo rukoo sa cër yi dal bala ngaa sujjóot ko doo yëkkati ko sujjóot tamit sa cër yi dal bala ngaa sujjóot waaye tamit 12e bi mooy maanaam farata yooyu ma jot a lim nga daa koy tartib maanaam nga daa koy toftale comme ni nga ko tuddee nii comme parce que dañ ne kabaar almaat doo kabaar almaat taxaw kabaar almaat jàng fatiha jàng fatiha rukoo maanaam yooyu nga toftale ko noonu ma ko tuddee bi ci topp mooy salaam maanaam nga sëlmal nga daa ko def waaye tamit toogaayu sëlmal googu noonu ngay def maanaam diggante bi ngay toog di sëlmal loolu tamit farata la kon loolu mooy fukk ak ñeent yi 14 yi nga xam ne mooy farata yi jàpp yi nga xam ne mooy sunna yi ñu ngi siy tudd lu tollu 13 boo xam am na ñuy tudd 13 bi si njëkk mooy maanaam saar wi ngay jàng ginnaaw faatiha loolu sunna la waaye taxawaay bi ngay jàngee saar wi loolu tamit sunna la maanaam looy jàng saar wi nga taxaw loolu sunna la bi ci topp mooy béral ak yaru maanaam béral fekkee ne dangaa nekk ci julli béral lu mel ne gée ak yu demee noonu fajar ak yaru du fekkee dangaa nekk ci julli yaru lu mel ne tisbaar wala takkusaan takbiraat maanaam mboolem kabaar yi ngay def rek du kabaar almaa rek xamal ne sunna la parce que doo si jéet ci du ko Allahu akbar gi ngay wax yooyu sunna la waaye tamit wax sami Allahu liman hamida doo su jéet ci du ko nga koy wax kon loolu xamal sunna la ba tey waaye tamit bi topp mooy bu fekkee ne dañ lay jiiti nga daal di diglu imam bi maanaam fekk yow nekk ci wax julli biral nga daal di diglu imam bi loolu sunna la parce que bu fekkee da nga nekk ci timis nga bee jàng waaye sunna la nga daal di bañ a jàng daal di diglu imam bi muy jàng loolu sunna la waaye sëlmal gi tamit nga daal koy biral nga daal koy wax ci kaw loolu tamit sunna la bi ci topp mooy raddu salaam maanaam bu fekkee nit ki dafa am ku nekk sa maanaam koy julli ndool di sëlmale nga daal koy raddu maanaam nga daal koy delloo nuyoo bi loolu sunna la tamit maanaam bu fekkee da ngay julli te yow kese ngay julli te mu wóor na naan fi ngay julli am na ku fa mën a romb boobaa nga teg loo xam ne day li ñuy tuddee sutra nga daal di teg loo xam ne toll na ne ab siraa nga daal koy teg pour kenn mën naa bañ a romb sa kanam loolu tamit sunna la li ñuy tuddee sutra nga daal koy teg sa kanam bi ci topp mooy taaya tamit sunna la maanaam tahiyaatu lillah gi ñu wax sunna la waaye toog gi ngay toog ngir taaya tamit loolu sunna la waaye tamit nga jiital fatiha ci aw saar loolu sunna la jiital fatiha ci aw saar loolu sunna la kon yooyu 13 yooyu mooy sunna yi nga xam seeti nit ki dee julli war na ko bàyyi xel ngëneel yi nga xam seeti sopp nañ ci koy julli nga def ko moom bari na lool daanaka loo xam ne nañ ci wute waaye danañ ci tudd rek yi ëpp njariñ incha allah bi ci njëkk rek mooy maanaam fekkee ne dañ lay jiite ni imam di jàngee fatiha ba pare nga daal di wax amin loolu ngëneel la bi ci topp mooy fekkee ne da ngay julli ci jullik yaru ngay julli tisbaar doo dee tari nga daal di tari ndànk maanaam bañ a tari ci kaw loolu sunna la bi ci topp tamit mooy xunuut gi ma waxoon ci kanam bu fekkee da ngay julli suba loolu ngëneel la waaye tamit sim leen tamit ngay ñaan bu fekkee da ngay armaal
maanaam doo dugg ci julli gi ngay ñaan loolu lañ ko sib ci masab bi. waaye tamit nga wax rabbana wa lakal hamd maanaam fekk da ngay jottali yu demee noonu loolu ngeneel la ba tey waaye subhaana rabbiyal azim gi ngay wax doo rukuwaay loolu tamit ngeneel la kon ngeneel yi mën nañ ko yamale foofu ndaxte bari na loolu waaye yaakaar nañ ne yooyu moo ci ëpp njëriñ. kon loolu mooy julli di ponk bu am solo lool ci lislaam nit ko deful xam ne sa ponk sa diine manqué na te muy ponk bi njëkk ci lislaam ginnaaw boo waxee rek ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah bu dugg ci diine ji li ñu lay njëkk a digalaat rek mooy julli. boole yi ñu lay digalaat yeneen yi ku woor yi demee noonu ba lañ la ko digal rek dañ naan la julli ba pare ba nga xam si julli war na nga doog a jàll ci yeneen yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.